Assalamu alaikum sama mbokki Gambia di len ñaanal jamm ak salam di len nuyu sen tour yu bax yak sen sante bu bax yi tamit di len wax ni fi ci Gambia jamono bi di jamono politics di jamono tribalist di jamono religion jamono fagarula naka lañ koy défé ñu sensitay sun doomi yi sun family ak ñu jangut ñu hamut ne coronavirus dafa am waxtu fagaru mo jot fi ci Gambia auto mbadu Gambia kol ngal konto ngal buña nga falé ko politique wato mantra caring religion wat dina wato mantra caring tribe wato mantra caring mim bi janga kennu kilinti one Gambia one people one nation nga ñoo buña nga ñoo yamaru nu pour sa ñoo tankandu ñun kuram pandemic mi ka fay coronavirus aba Gambia kan pour sa bono ñadi la nañ sa family tanganti no ñabi auto Gambian kol nga kennu kilinti one people, one nation, one Gambia. Together we can fight coronavirus. Thank you.